bismillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj lislaam lu mu wax ci anniversaire maanaam daal bés ba nga juddoo woon dellu si ngay organiser di kii taal ay nangam di fecc wala di def daal di bégee di def yu mel noona anniversaire de li muy tekki mooy am na at mu wàññi ko ci sa dund loolay tekki yaakaar naa nag ku yeewu woon li la dese sa dund am at du ci wàññiku am at du ci wàññiku atum lëmm mu wóor na la at mu di dellu si mu wóor na la yaa ngi gën a jege dee mu wóor la ne yaa ngi gën a jege bàmmeel mu wóor na ne at mee la nga ci def ci lu ñaaw xas na ba jàll la nga ci defut ci lu baax rëcc na la lu mel ni de jullit bu ko xalaatoon doo tala organiser ak di fecc ak di naan damay bégge damay def nangam doo ko tal te loolu lay tekki anniversaire mooy dañ naan la bu fekkoon ne ñetti at moo la dese ci àdduna menn at dem na ci kooku da nga war a gën a tiit da nga war a gën a farlu da nga war a gën a jaamu yàlla ñaareel bi mooy anniversaire du mbirum jullit loolu ñëpp xam nañ ko du mbirum jullit du mbirum aaday Sénégal kon du ci benn fu mu jógee kon mooy mbirum yéefar la mbirum ñi ñu bokkul diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu ñu sant ci ñoom xaaliful yahuda wa nasara yi nga xam ne daa bàyyi ko ci yéefari ak seen ak nasara nga ne seen mbir la ñoo ko fent seen bopp dee leen ci wuute ñoom bu leen ci topp kon côté boo ko mën a xool rek baaxul bu fekkoon ne de danañ may ab jullit mu di ko feetoo dañ naan ko ah kon de da nga koy jéem a dëppaleeg sariya nga ne nu ma koy defee ñu la mooy bis ba nga juddoo woon de bu dellu see nga def ne yonante ba defoon yonante bi bis ba mu ganee jamono daka daa woor kon nag bu bis ba nga dellu si ñëwee woor ko mais luy ndey nga bëgg koo passé ci ak mooy yàlla ak ay fo ak passatan ci lu amul njariñ te doo ko def ci jaamu yàlla kon bu dee da ngaa bëgg a roy yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne da nga ko bëgg a màggal bu ñëwatee dee ko woor ñaareel ba bu ñëwatee nga fàttali ko at mii nga weesu 2019 bii génn def naa ci ay bàkkaar yu bari nga ne kon sama anniversaire li ma ciy def li ma koy anniversaire mooy naa jéggulu bàkkaar yooyu fexe nag 2020 bi duma ko ci def anniversaire boobu de moom baax na wala boog nga ne am na jëf yu baax yu bari ci ma ci waroon def ci 2019 defuma ko kon sama anniversaire na nekk jëf yooyu naa ko dabaatal bu ma rëcc ñaata yoon laa fi wàcc alquran kamil wax ñaata yoon laa ko wàcc ci 2019 man naa wàcce wuma ko kon nag 2020 bi naa ko jéem a wàcc bu dee wàcce naa ko juróomi yoon naa ko yokk naa ko def fukk loolu mooy sama anniversaire ren kon noonu la ñuy def maa ngi gën a jege bàmmeel xam nga olof waxoon naa ko fi olof day juum day wax ne ñaata at nga am su ko defee nga ne am naa ñaar fukki at fekk déedéet ñàkk nga ñaar fukki at ci sa dund ñaar fukki at ci sa dund ndax am na ñaar fukki at yoo xam ne yàlla bindaloon na la ko dund ko ba mu jeex perte nga ko léegi yaa ngi gën a jege dee li nga am kenn xamu ko at yi nga am fi ne kenn xamul at yi mu am ndax at yi nga am mooy at yi féete kanam mooy bis bi nga nekk nii at li dox sa diggante ak dee loolu mooy la nga am te loolu mënoo koo xam mënoo xam ñaari bis la mën naa nekk ñaari bis mën naa nekk benn kon nag koo xam ne am at wàññi ko na sa dund ku la wax ne mën naa am at ak 3 mois nga war moo la desoon ci àdduna at ma wàññi ko ngay tëgg ka fecc ka damay def anniversaire waaw anniversaire validé ak nangam ndekete yoo at moom i day dala gën a jegeel bàmmeel kon nag xalaat nooy rëccee ci bàmmeel kooku moo gën ngay tëgg ka fecc kon côté boo ko xool rek benn du yëfi jullit te yonent bi tere nañu ñuy roy kii bi ñu rey loo xam ne du yëfi jullit ñaareel bi mooy day wàññi sa dund da ngay gën a jege bàmmeel ñetteel mooy at ma nga weesu am na ay mooy yàlla ak jaamu yàlla yu war a def te defoo ko nga war caa rëccu ñetteel mooy boo demoon ba di ko def ci ak jaamu yàlla nga ko war a defee comme ni yonent bi defe woon doon woor bis ba mu juddoo ñu ne ko loolu tax mu ne ndax bis bii ci laa judd kon su boobaa boo ko bëggee dëppaleeg sunna da nga koy woor incha allah wala nga jàng ci ay kaamil ñaanal say waajur wala nga ñaanal sa bopp wala nga def ci junni salaatu ala nabi ñu la loo jublu nga ne dama ci sant yàlla saa borom ak di ko jéggul bàkkaar yi weesu ak di ko ñaan li ma dese sa dund sama dund mu néew mu bari mu dimbale ma ba ma tegu ci lu koy gërëm loo anniversaire bii de moom validé moom wallahu a'lam bu mu laal suuf